ndéeg moom ca feebar ba dana gën a yokk wala dana ko jural ak yéex a wér su boobaa nag sariya mën na ko may na ko nag mu wax borom kër ngàntali ko dal moom tamit mu jéggal ko wala sax dafa amee ngàntal sariya mooy dafa yore deretu reegal wala mu yore dereti gësin su boobaa tamit sariya day tere jëkkër ja ànd ak moom su jëkkër ja sàgganee bëgg a ànd ak moom na soxna sa lànk bañ a ànd ak moom waaye buñ ca àndee ñoom ñaar ci seen ak d'accord ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk am nga bàkkaar bu mag a mag su fekkee jëkkër jaa forcé soxna sa nag mu nekk sañ a bañ ba ma ànd ci ak moom jëkkër ja moom kenn mooy gàddu bàkkaar ba te gis nga sax médecin yi dem nañ bay wax ne sa soxna même bu yoree régal nga dagg bees rek benn fan nangam rek nga ànd ak moom mën nga caa jëlee ay jàngoro waaye danga ko war a bàyyi ba mu gën a yàgg tuuti ba nga xam ne yooyee desoon ca yëpp jeex na waxuma la nag bu demee ba yore régal nga ànd ak moom kooka mën na laa yóbboo jàngoro yu bari ndax yàlla du tere dara ngir xatal nit waaye lu mu la tere rek xamal ne sa loraange moo ci nekk ndax yàlla dafa bëgg nit te bëggul nit alku wala taqtulu anfusakum inna laa kaana bikum rahiman wala tulqoo bi aydikum ila tahlukati kon bu ne maanaam yasalunaka anil mahidi qul huwa azan fa'tazilun nisaa fil mahidi xamal ne loola dafa nekk lu bon waaye su baaxoon yàlla dana ko daganal loraange la goo xamante tamit dafa nekk ca waral jullit bi su ko defee kon nag maanaam soxna si amul droit tere boppam borom këram yonentu baa ngi wax ne bépp jigéen goo xam ne borom këram soxla na ko te ñaari ngànt yi ma wax la amut ci benn moo xam soxla ga guddi la mu tere ko boppam malaaka yi dañ koy fanaanoo rëbb ba bër set moo xam soxla ga bëccëg la mu tere ko boppam malaaka yi dañ koy yendoo rëbb ba jant bi so rëbbam malaaka nag du sooy te mooy ñaanal la ay musiba rek ne soxna si borom këram soxla ko mu tere ko boppam yal na yàlla gàttal aw fanam yal na yàlla barkele di ay doomam yal na yàlla sadd ko feebar boo xam ne médecin du ca man dara yal na dee ci ñàkk ak ci torox su boobaa nag ñaan ak malaaka nekkul lu ñuy delloo te bari na ci soxna yoo xam ne bu leen seen jëkkër bu ñu laajee seen jëkkër lu seen jëkkër amul rek wala ñu laaj ko lu mu am te defalul leen ko rek tabaarakallaahu wala bu ñu xulóoyee rek la ñuy fajee mer ma mooy wan ko tabaarakallaahu ca lal ba wan ko gannaaw bu ko soxlaa rek maanaam mu bañ koo jox boppam loola nag bi maanaam bàkkaar boo xam ne bu rëy ngi ci boo xam ne tabaarakallaahu maanaam lam lay jural dara jarut maanaam nit ki di ko def kon nag maanaam moo lay dëkkoo waroo koo tere sa bopp ñaareel bi tamit mooy sukkanaa gi moo la war a dëkkal comme moo lay dëkkal nag ba alquran ne wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf kon yow mii ñi dëkkal amuloo droit génn kër gi ak li nga jëm fu mu sori wala mu jege lu dul da ngaa war a tàggu sa borom kër ba mu jox la ndigal ne la demal nga door a mën a dem jigéen ñu bari nag jamono ji tàggootuñ waaye dañuy yëglu xëy rek tabaarakallaahu solu tagal goo xam ne ma ngay bëgg daal asamaan pentiir seen xar-xaram yi am ya ñuy diw maanaam ki seeni tuñ ya taxaw rek alaaji maa ngi dem foo bëgg a dem mu ne fii rek laa jëm su ko defee boo ne ko doo dem te xas na waaj bu nekkee jigéen gu dëgër bopp mën na laa wax lu la taxa mer nga wax ko kàddu yoo xam ne fase ko sax mën na caa jaar su ko defee kon nag yooyu jar naa bàyyi xel jigéen de bu génnee kër jëkkëram ci lu duhul ndigalal jëkkëram feek ba muy ñibsee jéegoo ba mu jéegut pepp suuf yaag xobi garab ya koy ronoog ya muy ronu yépp ña ngi koy ñaanal musiba ak malaaka ya koy dar naan jigéen gi yàlla na gàtt fan yàlla na dee deegu ñaaw yàlla na yàlla tëj ay bunti yiwam te tëjji bunti ay musibaam moo tax léeg-léeg nga gis ci koo xam ne feebar dana ko sadd fu ne mu dem te duñ gis dara mën naa am ñaani malaaka yooya moo dal ci kawam te gis nga nag fi la sa jëkkër loolu ba boo fa toogee waxuma la yow nga dem aljana waaye sa waajur wi la dugaloon ci sëy ba sax mën nga ko yóbbuwaale aljana dal naa génn góor ci jamonoy yonantu bi ñii ne ci jamonoy Omar ibnul Xattaab tabaarakallaahu dafa dugal benn doomam bu jigéen ci néegam sëy jàllar bi ku doom jay sëy jëkkër ja tàgg ko ne ko maa ngi dem xare waaye xaar ma fi bul dem moom soxna soosa nag baay jaa ngi ci ron étage bi ci suuf moom mu dëkkee ca kaw baay ja feebar na jigéen ñi nga xam ne duñ sëy te ku sëy ñëw yàq sab sëy ñëw ne ko sa papa de feebar na
ñëwal nga seeti ko mu ne ko sama jëkkër tàgguuma ko woon te ma waxoon toogal xaar ma fi kon duma ko seeti ñooña naan ko góor yi léegi kenn du leen jëndee waajur góor ñu jëmuñu fenn wax a wax mu ne déwuma fenn ñu toog a toog ba ci kanam ne ko feebar ba gën naa métti soo bëggee gis sa baay ñëwal nga xool ko mu ne déwuma fenn ndax sama jëkkër bàyyiwut ma ñu ñëwaat ne ko yaa doon jaay yaa mën a sëy sa baay dee na kuy sëy ba sa baay dee nag xanaa ba lañ koo dugal ci pax mi nag nga mën a ñëw xool ko mu ne déwuma fenn waaye bañ koy jullee daal ba pare suul ko la benn waaye def ay awraatam rek tëdd nelaw yàlla wan ko mu nekk ca digg doore aljaana ya di pereminaatu waaje ne ko sama waay yow góorgóorloo woon nii de ku sàgganoon nga de lu la war a mën a indi fii mu ne ko doom ju baax ju ma dugaloon ci néegu sëy waaye mu nangoo toog rek di sëy nanguwul buuse benn meetar ci lu duhul ndigalal borom këram loola mu toogoon di muñ nag tabaarakallaahu ci la ko yàlla nangulee ba nangul ma ci man mi ko dugaloon ci néegab sëy ba tabaarakallaahu bu utal ma ci néeg ak kër nii ci aljana lim nangoo woon a toog ca kër borom këram googa kon nag jigéen ñi bàyyi leen yëglu tey maanaam tàggoo su mu leen bàyyee ngeen dem waaye nag koo ci wax mu ne matu ko rek matta toggal xiifut matta maanaam fóotal tilimut matta tàggoo fi ma jëm soriwut lu fi yàqu maanaam ñetti matu ko yooyu maanaam ñoo ko yàq bi ki tegu tamit comme moo la war a maanaam waddu ba alquran ni wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf kon nag yére yim la jëndal tabaarakallaahu yére bu génn bu nekkoon nijaay jëndal ma ci yére yi ci ganilaay beeg xam naa ganilaay sax mooy gaññi laal may maanaam laal gaññi la woon tarkibul masjid la dañ koo jaxase nag maanaam njëgg ak seeraay gaa tax ku ko laal rek gaññi ñu jël nag la waroon a njëkk mujjee ko jël la waroon a mujj njëkkee ko ñu ne gaññi laay fekk nag maanaam gaññi maanaam laal gaññi la woon su ko defee nag maanaam mu jëndal la ci ak borode ya kon su boobaa na nga jël yére yooya di ko sol di ko ci bànneexal ba mu fàttee prix bi mu ko jëndee woon waaye yére bu génn nga ne jëndal ma te su ma la ko jëndalee nga génn ak moom ci mbedd mi nit ñi di tudd sa sañse waaye sa jëkkër du ko tudd kooku tamit daganut maanaam baaxut moo waral jigéen ñi koo ci gis ñaareel bu solo rek mbedd mi la waaye ku cay solu maanaam ngir jëkkëram nekk na loo xam ne lu néew la jigéen nag bu tuuree parfum wala bi maanaam tabaarakallaahu mu solu te fekk jëkkëram taxut sañse booba fekk ba mu koy summee malaaka yaa ngi koy rëbb di ko ñaanal musiba waaye tamit parfum boobu mu tuuroo fekk bu muy sàllee te fekk jëkkëram taxul mu tuuroo ko maanaam malaaka yi ñu ngi koy ñaanal ak rëbbu fekk bu muy sàllee kooku yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko bi ki tegu tamit comme sa jëkkër moo la war a dundal moo lay reggal na nga nangu mu regle la lu mu la digal nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko fu mu la yemale nga yem fa gàtt tànk gàtt làmmeñ gàtt ay nopp waaye nag foo toll boo xiifee bëgg a rey sa bopp dépense bi mu manqué nga kaas nangam ak nangam comme nag moo lay reggal nangul mu regle la waaye tamit comme moo lay jox dépense bi l'islam danay jël jigéen ca yaaram ya ba l'islam di wàcc foofa jamono yonent bi góor ñooy togg ndax loolu mooy aaday naar waaye l'islam tamit nag danay jël jigéen ñu ne wala nit ñu ne ak seeni aada bu rafetee rek l'islam jël ko suñuy aada fii nag mooy jigéen ñi togg su ko baa nag kon nag bu góor ña joxee dépense na ko jigéen ña defar ba mu baax boole koog bi maanaam tegalee ko seen jëkkër yi façon tegin goo xam ne dana leen fàtteloo dépense bu métti bi nga xam ne joxe woon nañ ko waaye boo joxee dépense bi na nga bëggoon mu melu ko nañ la ko tegalee melu ko su boobaa maanaam da ngay am naqar ci kaw ak naqar mu nekk safara wu lay lakk ci ñàkk li nga ñàkk ak tabaarakallaahu safara wu lay lakkaat ci ni nga ko ñàkkee la nga bëggoon mu demee ca maanaam demeewut ko ca waaye boo demee ca nag ya seen aada moo doon góor ñooy dem marché góor ña ñooy duggi góor ña ñooy dugg tamit ca cin ya di ñuul ak la ca aju waaye nag ñun fii suñu aada nag jigéen ñi ñooy togg kon su boobaa ci njëlbeenu lislaam togg warutoon góor warutoon jigéen waaye nag bu nekkee seeni aada te du leen yàqal dara ci loo xam ne dana tax loola tamit wama maanaam lislaam du ko bañ mën nañoo togg te duñ am benn bàkkaar ca toggin nga waaye boo ne kat jigéen warta togg maay togg boo moytuwut maanaam ñulug yu bëri dana xaw a doy waar añ yu bëri tamit danañ mujj maanaam tuuri ko kon nag aada bu rafet lislaam fu mu ko fekk jël ko te jigéen togg tamit nag aada la boo xam ne bu rafet la fu ko defee nag góor war a dem wuti dépense waaye ni dépense defee jamono ji bu góor bëggee wuti dépense boole koog togg su boobaa nag tabaarakallaahu dana gën a doy waar comme tamit bi ci tegu mooy boo feebaree moo lay faj
lépp luy métti ci yow rek na nga ko teel a wax mu man koo teel a préparé ndax léeg-léeg jàngoro dana yegg foo xam ne buñ ko teelee weer du laaj maanaam opération waaye boo ko yaree di ko yar nag bu yàggee dañu mujj ak opéré ko kon loo yëg ci sa yaram loo yëgutoon rek teel koo yëgal sa jëkkër moom tamit mu bañ koo waaj lépp lu cay matukaay mu jël ko ba mu mat sëkk rawatina nag ba mu demee ba nekk jigéen ju wéru ma ngay dund waaye am na keneen kuy dund ca dundam ga su boobaa na ngay respecté traitement yaag li ci aju bañ a négliger dara li ko mooy boo ko négliger bu demee ba bisab matu ba rek dana ca feeñ bëri na tey jigéen goo xam ne keroog ba muy joxe bakkan ñàkk na ci bakkanam wala kam bëgg a jox bakkan ci dogalab yàlla ñàkk bakkanam boo ko toppee la ca ëpp ñaareel traitement ya ak négliger jëkkër yaag la ci aju loolu lu ci bëri maanaam ma nga ca bi ci tegu tamit comme moo la war a laaye biir jëlal sa nopp yi nga jox ko di déglu bu baax lu mu lay digal nga di ko def lu mu lay tere tamit nga bàyyi ko waaye nit ki bu la waree laaye biir te lu mu la digalaat la ko lu mu la terewaat la ko nga nekk jigéen boo ko waxee woon bu yàggee moom tamit nag dafay mujj sonni dafay mujj tamit toqi ñaareel bi muy taagi moo la war a tel waaye kon na nga nekk ku mérito teraanga waaye am na ki ñoo xam ne mérito wuñ teraanga ku mérito wu teraanga kenn du ko teral waaye jigéen bu nekkee ku tedd ku mérito teraanga foo ko fekk na nga ko teral ndax maa akramahunna illaa karimun yonent bi maanaam mi nga xam ne ay soxnaam dañoo mérito woon teraanga daana leen teral ba leen di teral fekk leen ci waañ wi bu ñuy togg mu jàppale leen maanaam ca togg ga daana leen teral ba leen kaay leen ñi course maag yéen seet kan moo dàq daw def na ko Aïcha ay yoon bu ko rawee mu ne ko raw gi mooy gi ma la rawoon su ko defee kon loolu lépp daw dab maanaam bànnee xam la kon nag xaq yaa ngoog ca soxna ya ak ni ma ko waxee tamit ca jëkkër ya soxna yi daal su fekkee jigéen lañ yoo xam ne du ñu tere seen bopp seen jëkkër mukk lu dul ngàntal sharia wala ngàntal yaram moo leen dab ñaareel ba tamit du ñu génn seen kër jëkkër yi lu dul seen ndigalu jëkkër ñetteel ba mooy du ñu sañse mukk lu dul seen jëkkër lañ koy wan ko ci bànneexal waaye nekkul mbedd mee xew mi waaye tamit buñ leen joxee dépense ba dañ ko defar nam war a mel ñu taxawee ko ki leen di reggal nangu mu rek le leen lu ñu yëg ci seen yaram tamit wax ko jël seen nopp nangu ko jox ma leen ni laayi biir ñi may doon teraanga ndax ñi mën leen a teral jii daal juróom-ñaari jikko yi jigéen gu ko jikkoo boo lëgee yow tamit boo gisee sa jëkkër ci péncam yàlla ma daw ndax la ngeen péncoo woon fii ci àdduna rafet na su ma ko doon tënk nag daal ci soxna yi maanaam pour ñu mën a àq ya daal jàppal ne daal baat yépp mi ngi daanoo ci naa dinañuy jël baatab naa tey moytandiku baatu guma lan mooy naa ku bëgg daal boo la sa soxna bu la sa jëkkër waxee nga tontu ko sa xolam sedd yàlla bég Seydina Muhammad bég fexeel ba la nga koy todd nga addoo ko ci baatab naa mooy bun la bul dem nga ne fomm naa toogal nga ne toog naa noppi naa ana yëre yi fóot naa ana fóot mi paase naa ana añ bi yekk naa ana li nga yekkoon séddale naa ana kër gi bale naa ana lal bi lal naa lii ku ci nekk doo fay doo am ak problème tamit maanaam sa jëkkër waaye nag la gën a garaaw ci soxna yi mooy jigéeni guma ana añ bi sottalu guma de ana yëre yi fóota guma de ana fóot mi maanaam paase guma de ana maanaam cuuraay li taala guma de ana kër gi bale guma de kon baat yi daana guma yépp seddut xolu jëkkër waaye tamit yàlla du ca bég Seyduna Muhammad tamit du ca bég waaye baat yi daanoon naa yépp yàlla da ciy bég yonantu bi bég ci sallallahu alayhi wa sallam borom kër tamit bég ci loola tamit bég googu dana jural doom gi sosu ke sëy booba day nekk doom joo xam ne ju barke la tabaarakallaahu ndax barke nag du jëmm waaye jëmm jum nekk ñi xam ko mag ñi dañuy wax ne barke bàyyee koy joxe waaye wërsëg nag maanaam yaaya koy liggéey su ko defee nag barke mooy loo xam ne nit moog wërsëg duñ benn léegi nit nekk ci dëkk yàlla jox ko wërsëg wudul jeex moo fi ëppale waaye amul dara lu ñu def ci dëkk ba boole ko ci amul dara xeeti teraanga gu ñuy def ci dëkk bi tuddee ko wala ñu ko cay woo kon kooka am na wërsëg waaye barkewut waaye léeg-léeg nit nekk ci dëkk amul dara bokk na ke ñu gën a néew wërsëg ci dëkk ba waaye lu dëkk bi bëgg a taxawal buñ ko ca boolewul rekk du sotti su ko nit ñaañaanee wala ñu soxore ko ba génnee ko tamit mbir ma dana mujj soof ba nam war a mel tamit du ko mel kon ki am barke mooy boo xam ne
lu mu laal lu mu dugg ci rek loola saf xorom lu mu dugg tamit loola mel nam war a mel tegoo ca nam war a tegoo su ko defee nag loolu bàyyi koy joxe ci yoonu bàyyi la ko yàllay jaarale waaye nag bu ci wàllu wërsëg yàllaa koy joxe waaye mi ngi koy jaarale ci wàllu yaay su ko defee kon nag buntu yaa ngoog nañ ci bàyyi xel te di ko liggéeyal àq yaa ngoog nañ fexe ba matal ko àq yañ bokkoon waxoon naa la ko barki démb àq yi nga xam ne góor a ko war a jox maanaam góor a ko war a jox soxnaam wax naa la ko démb waaye àq yi nga xam ne tamit soxna yi ñoo ko war a jox tabaarakallaahu seen borom kër yi tamit wax naa la ko tey kon nag insha allahu mi ngi mel ni waxtu wi mi ngi ñuy bëgg a dab boo ma toppee nag ëllëg ci waxtu wi ma sof ak yow lii nga xam ne sos naa ko ak yow insha allahu in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu ilay unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatu